Brigade quand même des médias benn leçon de motivation au moins pour nit ñi xaw a mën a changer sax génn ci coow politique yi nga xam ni mu umpale Sénégal alors ci jamono jooju ñu ngi yàq lu bëri ci suñu énergie alors bu ñu sukkandikoo ci wàllu xam-xam am na fukki yëf yoo xam ni tey mu ngi détruire suñu dund et mu ngi tax ñu gaaw a màgget lool te duñ ci rendre compte jeunesse dafa am solo yenn saa yi nit ki ni am naa nangami at ñu ne ko déedéet li nga am ëpp na loolu déedéet da nga màgget yenn saa yi nit ki ni am naa nangami at ñu ne ko déedéet li nga am motul loolu mais tu es toujours jeune parce que jeunesse dafa am solo vitalité la bu ñu war a garder fokk nga tabax bu am solo pour sa avenir gaaw a màgget gi nekk ci ndaw ñi dafa am ay yëf yoo xam ne ñoo ko sabab te bu fekkee bëgg nañu am dund gu nëtëx fokk ñu taxaw pour jàkkaarloo ak loolu yow mi doon ndaw bi ci jëkk mooy fokk ngay pratiquer sport boo nekkee ci sa digg ndaw sa yaram antan na lu nekk ci wàllu sport mais est-ce que yaa ngi ko koy jox est-ce que yaa ngi def sport moo xam daw moo xam arts martiaux moo xam dem ci salle de musculation moo xam waaxu wala sax beneen liggéey boo xam ni dafay ànd ak physique nga xam ni yow yaa ngi yëg ni yaa ngi tuur sa ñaq ñaata ci ay ndaw tey ñooy toog 1 semaine 2 semaines seen ñaq du génn ci seen jë ça pose problème loolu bu fekkente ni bii bën yi nekk ci sa der du ubbeeku di génn ñaq daf lay sababal màgget gu gaaw parce que li muy denc ci wàllu ñaq di gën a indi ci yow ak tayelte dafay tax nga gaaw a màgget fii ak yaa ngi nekk ndaw nag sa peau jeunesse di refléter toujours ci yow da ngay foog ni gaaw a màgget yaa ngi liis xëy na sax ku la gis ni yaa ngi leer waaye fekk na say at daa soreegul bu soree nga commencé gis conséquence su ñàkk a def sport dee leen pratiquer sport. Numéro 2 bu fekkee doo nelaw ñaata temps ngay consacré ci télévision ci portable ñaata temps ngay consacré ci ay jotaay ay waxtaan ay discussion yoo xam ne pratiquement amul bopp temps boobu ngay toog di la xañ juróom-ñetti waxtu yi nga war a nelawee noppal sa jëmm noppal sa xel sa xalaat bàyyi sa yaram mu relaxé wu bu baax a baax daf lay sababal gaaw a màgget xawma bàyyi nga ci xel wala déet yow yaay seet ndax da nga préféré seetaan épisode bi wala da nga préféré moom sa yaram ba nga xamante ni bii boo yeewoo di nga am énergie boo liggéey jee te doo am benn jafe-jafe ñàkk a nelaw dañ ko seetlu ci ndaw ñi dañuy passe temps ci lu amul fayda moo xam télé moo xam ataaya moo xam ci jotaay waaye nelaw yi doyul te bariwul te itam duñu ko defee ci waxtu yi nga xam ni ci lañu war a nelaw muy waxtu woo xam dafay calmé wu loolu day tax nga gaaw a màgget muy ñaar. Numéro 3 mooy lekk gu baaxul lekk loo xam ne ay pat kese la boole ci dafa am sucre te doo def benn sport doo génn sa ñaq li muy indi ci ay conséquences bari na lool li muy dajale ci yow ci graisse ku nekk xam nga ni graisse gu bari baaxul tey booy seetaan ci TikTok bi ñu bëri lan la ñuy jaay ay xeetu thé yoo xam ne daf lay dégraisser lan ngay xool ba am graisse parce que da ngaa lekk gu baaxul parce que da ngay jël sucre parce que da ngay jël yeneen ak yeneen yoo xam ni daf lay gaaw a màggetloo oui daf lay gaaw a màggetloo day tax soo waxee sa âge ñun la non loo tax nga gaaw a màgget xale bu tuuti boo mel nii nga mel parce que ci sa wàllu consommation seetluwoo ko doo def sport doo nelaw doo lekk gu baax daf lay sababal gaaw a màgget kon ñetteel bi mooy lekk gu baax alors ñeenteel bi mooy li nga xam ni mooy nelaw ci place bu xat dafay sabab bal nit ki mu gaaw a màgget ci li borom xam-xam yi wax bu fekkee da ngay nelaw bu xësee ba bàyyi sa yaram moomatoo sa yaram fokk nga am espace boo mën a yaram yépp fu sa yaram laaj pour dem fa parce que bi ngay nelaw nekkatul yaay contrôler sa loxo fi muy tege wala sa tànk fi muy tege coono bi sa yaram di sonn ci benn position yaram bi moo lay imposer pour changer boobu les positions donc bu fekkee amoo espace boo changer pour yóbbu fa sa tànk sa loxo sa bopp daf lay sababal nga yeewuwaale ak benn stress wala yaram buy metti parce que boo tëddee di nelaw sa yaram dafay nagam donc ëlbatiku bi ngay ëlbatiku sa yaram mooy imposer moom di ëlbatikul boppam bu fekkee amoo espace boo ko defee
loolu boo ko defee ñaar ba ñett ba ñeenti at daf lay gaaw a màggetloo. di leen choisir di nelaw ci espace bu yaatu ci kaw lal. ñeenteel bi ci des mooy vierge. dañoo habitude bu ñuy tëdd taal benn lampe bu ndaw ci suñu wet wala ñu taal benn écran ñu ni mënuma tëdd ci néeg bu lëndëm. mbaa xam nga ni loolu daf lay sababal ni même boo nelawee say hormone ak yi nga àndal ci sa yaram du ñu nelaw comme ni mu jaadu, du ñu am douceur bi mu laaj, du ñu am calme bi mu laaj, parce que lumière boobu dafay impacter moo xam sa bët, dafay impacter moo tax tekk-tekk gi nga war a tekk pour booy nelaw doo ko mën a am donte woon da nga ko tàmm. jàppal ni yaa ngi tàmm lu lay sababal ak gaaw a màgget muy di nelaw ci suufu lumière, parce que mënoo am nelaw yu duu yi nga xam ne yaram war na koo am pour mën a noppalu. loolu danger la. mooy cinquième bi. alors sixième bi mooy stress. stress nag ñaar la, bi nga xam ne yaa ko teg sa bopp ak bi la société bi teg. bu ma waxee société bi mun na nekk ci sa dëkkandoo, mun na nekk ci sa ay doom, mun na nekk ci sa ay soxna, mun na nekk ci sa jëkkër, mun na nekk ci sa ay mbokk, mun na nekk fi ngay liggéeyee, mun nga nekk ci beneen jaaxle. deuxième bi mooy sa yëfi bopp yow dong. xëy na mun nga am problème. suba fu may jëlee dépense, suba fu may jëlee xaalis, suba est-ce que awma convocation, suba yooyu ngay xalaat mu nekk li des ci sa bopp, alors que mënoo transférer sa bopp sa destin. day des di la jaaxal. nan nga mujj def ci stress boobu mu teelaa nelaw, mu teelaa lekk, indil na la ñaari conséquence. lekkoo lekk gu baax, naanoo naan gu baax, nelawoo nelaw gu baax. kon raté nga. demoo defi sport aussi. raté nga numéro 1, raté nga numéro 2, raté nga numéro 3, raté nga numéro 4. donc numéro 5 bi itam xëy na doo mën a nelaw ci lëndëm parce que da ngay dëkkee di xalaat. donc xëy na nga taal lampe booy nelaw, kon raté nga numéro 5 en même temps. waaw bu fekkee da nga ñàkkandoo yooyu yëpp à la fois, nan ngay garder sa taille, sa santé, sa nekkin pour ni yow doo am benn tawat. loolu problème la. beneen bi numéro 6 mooy numéro 6 mooy stress bi. voilà. numéro 7 mooy toogaay bu yàgg. moo xam da nga nekk sa bureau, jaadu na boo toogee ci sa biir bureau nga jóg doxal tollu ak 5 minutes au moins, mais toog 8 heures ba 16 heures xel mënu ko nangu ak liggéey bi nu mu mën di mel. surtout nag bu fekkee boo wàccee au lieu nga def sport du dul nga wàcc lekk ba suur toog jàkkaarloo ak télé bi, yaa ngi màggetloo sa bopp, yaa ngi pousser sa yaram genn tayel gu jéggi dayo goo xamante ni bi ay tawat dong la lay indil, graisse gu sakkan la lay indil, stress la lay indil, tëdd te doo nelaw la lay indil. donc nit ki bu toogee toogaay bu yàgg, deret ji ni mu doon dawee dafay wàññeeku, sidit yi ni mu mën a fonctionner dafay wàññeeku. da ngay jékki-jékki sentir benn métit boo xamante ni bi doo ci rendre compte parce que du nekk métit buy continuer, mais ndànk-ndànk lay def di la indil benn faiblesse ci sa yaram ba sababal la finalement nga mujj nit ku nekk nit koo xam da ngay tàyyel parce que li ngay toog moo bëri. alors boo nekkee ndaw war nga jékki-jékki même sa bureau nga jékki-jékki jóg doxantu, bouger, dem jëli lenn, dem ci boutique bi, dem ci mbedd bi, taxawaalu tuuti. ba taxawaaloo ñàkk xam foo jëm, mais doxantu boo xam ne dafay am objectif. da nga naan maa ngi jóg lii may dox doxiwuma dara, mais dama bëgg a tàllal sama ay cër pour permettre sama deret mu gën a circuler waat. numéro 8 mooy soleil bi. nga exposer sa bopp ci naaj, comme sama mbokk jigéen ñi surtout ñoo gën a moom loolu may wax, ak sama mbokk yi nga xam dañuy nekk ci arrêt yi di jaay di def marchand ambulant. maa ngi leen di conseil ñuy sol mbaxana wala ñuy sol yëre boo xam ni dafay jot ba ci ba muur loxo bi, parce que budul loolu yaa ngi exposer sa peau yi nga xam ne ay cellules yu nekk ci sa peau yaa ngi leen di rey ci tàngaayu jant bi sans nga rendre ci compte. mun nga wàcc ak bopp bi metti naan benn comprimé mu sedd nga foog ni yaa ci nekk, mais jamono jooju yaa ngi agressé sa peau, da ngay jékki-jékki màgget te doo ci rendre compte. numéro 9 mooy ñàkk naan. doomu aadama ci ñun xam nañ ko ci suñu bopp, yenn saa yi nga toog benn période boo xam ne mën nga toog toute une journée doo naan, musiba la. del naan donte woon nii da ngay tuur ndox lu bëri, d'accord, mais jéemal trouver solution boo xam ne da ngay naan, parce que ñàkk naan li muy indi ci ay jafe-jafe bari na lool. et ndox moomu li mën a remplacer bari na lool. ndox moomu li muy def ci yaramu nit dafa takku. bu fekkee da ngay toog nag toute une journée te naanoo sax lu mat benn litre ndox, yaa ngi rey sa bopp, parce que yaa ngi sababal sa bopp màgget gu gaaw. da ngay gaaw a màgget. mu ngi mel ni nga jiw sa garab te doo ko arrosé, da ngay jékki-jékki gis mu commencé lax, même bu fekkee mar ndox reyu ko, mais max gi ci suuf moo koy jëkk détruire. ngeen jéggal ma. kon ñàkk naan ndox musiba la. alors boobu mooy numéro 9. numéro 10 mooy wéetaay.
solitude wéetaay bu fekkee am na objectif baax na dama toog ba yàgg ma jékki-jékki bëgg dem fenn pour jaamu yàlla bëgg dem fenn pour xalaat ci benn projet bu ma am bëgg dem fenn pour bëgg wirde sama fukki junni astafurlah bëgg dem fenn pour bëgg def sama fukki junni salaatu ala nabi am nga objectif wéetaay boobu mbégte la bànneex la riyaada la sport la da ngay dàq stress da ngay chercher benn connexion sa diggante ak ki tax ngay def riyaada boobu muy exercice boobu mais bu fekkente ne bi wéetaay bi solitude bi dara sababu ko lu dul mel ni ku jaaxle wéet bëggoo wax ak nit ñi wéet bëggoo am connexion ak nit ñi wéet bëggoo dégg perturbation du coowu xale du waxtaanu mag du bruit oto da nga bëgg a wéet boo xam ne amul benn objectif jubluwoo ci noppalu jubluwoo ci moytu pollution lu dul ni rek da nga amul foo jëm amoo looy def xamoo koy waxal da nga tëju complètement solitude boobu dafay dem ba màgget loola dafay rey lu bëri ci yow dina indi ci yow tàyyel dina indi ci yow lekk gu doyul naan gu doyul wala lekk gu baaxul ñàkk nelaw daf lay indil stress dafay wàññi sa vision bala nga koo xam sax nga toog ci benn néeg wala benn espace ba ay 16h diggante suba gi ba 16h nga jékki-jékki ni tëll génn ci biti da ngay gis ne sa kanam gi ak sa bët yi dafay flou doo mën a gis distance bu sori wala nga gis te doo xàmmee solitude bi noonu muy def ci sa bët yi noonu lay def ci sa yaram donc solitude bu bëri baaxul parce que li mu lay sababal ci ay xalaat daf lay gaaw a màgget loolu mbokk yi mu ngi noonu kon loolu mooy benn conseil boo xam ni dañu sukkandiku ci ay borom xam-xam surtout ñuy def wàllu motivation pour ñu ñaaxe ko ndaw loo xam dafa toll ci liggéey voilà bi ma ci yokk nag man mooy fukk ak benn muy ndaw loo xam ni dafa tayel dafay gaaw a màgget alors lan moo jaadu ndaw lu nekk bu xëyee war na am occupation mécanicien la tôlier la maçon la nay liggéey comme yaramam ni mu ko laajee comme ni ko yaramam attane muy tuur aw ñaqam di def ay activité di def ay mouvement yuy tax ay yaramam di yëngatu nga xam ni toujours waaye du nekk liggéey bu diis boo xam ni dafay exposer boppam ci naaj dafay gaaj boppam sans me rendre ci compte mais mun na nekk liggéey boo xam ni dina ñaq dina yëngal ay cëram dina nekk liggéey bu muy gagné as lëf di gën a dangereux mooy liggéey boo sonn te doo am ngañaay liggéey boo ci sonnee te doo am ngañaay daf lay màgget loo daf lay stress loo daf lay xalaat loo daf lay détruire donc na nekk liggéey bu rentable boo xam ni boo sonnee di nga am xel mu dal ci li nga ci am ci wàllu xaalis parce que loolu bokk na ci liy dundal nit bokk na ci li koy may afiya mu ngi noonu kon fukk ak benn yi nga xamante ni bii dina dimbali nit ki lu gaaw a màgget bu njëkk bi mooy ngay def sport ñaareel bi mooy ngay nelaw lu doy ñetteel bi mooy ngay lekk lu sell lu baax ñeenteel bi mooy nga moytandiku lumière boo waree tëdd pour nelaw juróomeel bi mooy nga bañ a nelaw ci fu xat foo xam ne sa yaram bu toqee du mën a ëlbatiku changer ci façon boo xamante ni bi yëgoo ko da ngay yeewaale ak bopp bi métti ak ay jafe-jafe juróom benneel bi mooy stress juróom ñaareel bi mooy exposer sa bopp ci soleil juróom ñetteel bi bañ a naan ndox mu baax juróom ñeenteel bi toogaay bu yàgg te doo jóg fukkeel bi mooy solitude di wéet fukk ak benneel bi mooy ndaw lu tàyyeel bañ a def activité bu ngeen fexee ba mucc ci yooyu jàpp leen ni yéen a ngi conserver seen bopp ba nga xam ni di nga am ci ay at yu boo ne nit ki am naa nombre d'années yi danaan la déedéet mënoo ko am fekk na sax mun ngaa am lu ko ëpp mais da nga toppatoo sa yaram li baax nag ci toppatoo sa yaram ngir mu bañ a màgget muy yaa ngi waajal ëllëg goo xam ni li nga mun ci wàllu lekk li nga mun ci bañ a seetaan film pour nelaw ni nga fexe ba doo def stress ni nga fexe ba doo nelaw fu xat ni nga fexe ba doo lekk gu baaxul ni nga fexe di def ay sport génn sa bopp stress bañ a toog lu yàgg bañ a exposer sa bopp ci soleil bi di naan ndox bañ a def solitude loolu daf lay construire benn mag gu dëgër nit koo gis dina màgget vieillissement dafay dund ak dundinu nit mais dina la ko conserver ba vieillissement boobu du gaaw a génn ci sa yaram du gaaw a génn ci sa xel du gaaw a génn ci sa ay réaction mun nga am juróom-ñetti fukki at ñu ni pourtant dafa dëgër ba léegi parce que dafa toppatoo woon ndawam ci lépp loo xam ne recommandation la jëm ci moom mu respecté ko comme ni mu jaadoo âge bi ñu toll nii neex na lool muy atu ndaw waaye dem ba am juróom-benn fukki at ñu naan la ah way nekk am nga loolu dafa am solo koo gis muy def noonu toppatoo woon na ndawam di tuur ñaqam doon lekk-lekk gu baax te dàqaloon boppam wàllu stress nag dafa bëri ay façon wax naa leen ko sànq bi jógee ci société bi ak bi jógee ci yow mais bi gën a doy waar te ñu aaye ko surtout ci wàllu philosophie stoïcien li ñu wax mooy na nga fexe ba nga xam ni booy dàq stress
bul ko dàqee bañ lu dañ may teg lu ma mënul du ma ko accepter mais boo nee du ma ko accepter dafay fekk nga nekk ci logique gu bañ ko accepter mais doo chercher sa bopp adversaire ci lu nekkul adversaire pour def ko face pour jéem ni da ngay ut nooy défendre ou nooy ñage sa bopp da ngay nekk toujours ci combat éternel ba finalement doo am adversaire yaay nekk sa propre adversaire finalement. bu leen vidéo bi intéressé maa ngi leen di ñaan ngeen abonné partager ko te def seen ay commentaires jaa ngeen jëf.